kon sëñ Gana ma bàyyi la rek nga indi yooyu insha allahu taala. auzu billahi min asheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain awnaka ya mu'inu bika nasta'in wala hawla wala quwwata illa billah aliyil azim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. noo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, di ko ñaanal Serigne Khalid Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot Cheikh Ibrahim, ñaan yàlla sunu boroom mu yàggal ko wéral ko ba mu àggale naal yi nga xam ne kilifaam yi ko jiitu woon yépp naal nañ ko te naal ay naalam àggale ko. di siyaare kilifa jataay bi di Cheikh Abdou Samad Mbacké moom sëñ Mouhamadou Awa Balla, di ko ñaanal yàlla suñ borom yàggal ko fi lool, ndax Cheikh Abdou Samad sag la ci yoon wi, sag la ci Darou Mouhty. yàlla na yàlla gën koo yàggal gën koo wéral, ndax gis ko rek day dalal suñu xel, jataay yoog moom it day dalal suñu xel. di nuyu suñu kilifa yi nga xam ne it ñoo doon amal waxtaan moom solo wi, Serigne Mahmoudan Mbacké moom Cheikh Abdoul Bachir ni nga xam ne waxtu wi daaw rek mi ngi fi, ñaan yàlla suñu boroom mu dolli ngërëmam ci kawam te yàggal fi njaboot gi bu baax a baax. sëñ Basiru bégg nañu lool, sëñ Mahmoudan, sëriñ Ahmadou Mbacké ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare, di am mbégte bu baax ci waxtaan wi, waaye di nuyu sëriñ Koso mi nga xam ne moo jiite waxtaan wi ci ni mu ko doon nosee. waaye kilifa yi ñu àndal it ñëw fekkee si jataay bi muy sëñ Mahamad Mbacké moom sëñ Abdou Samad ak sëriñ Baara, waaye sëriñ Nis Touré mi nga xam ne moom sëñ Ali Touré. sëriñ bi yabal nu ni ko sëñ bi waxee jataay bii mu dénk nu ko nu ànd ko sëriñ Koso ak bokk yi, di nuyu njabootu borom daaru gi fi nekk yëpp, waaye man dama ko teg ci loxo sëriñ Koso moom sëñ Xaalit mi nga xam ne moom lañ doon jokkool, moom it nu def ci yitte lool nag wax dëgg yàlla ci soññee yi ak taxawaay bi. kon moom it mën nañoo jël nuyoo bi teg ko ci loxo mu jàllale ne ko njaboot gi fi nekk yëpp di njaboot Cheikh Ibrahim. waxtaan wi nag ñi ko seqoon waxtu wu ne dañu ci gën ay leçon yoo xam ne ak i fàttale yu am solo. borom daaru nag dafa neex a waxtaane waaye dafa naqaree waxtaane. dafa neex a waxtaane ndax ñi wax ci moom niñ toll ak ñin doon dafa naqaree waxtaane ndax mbiram mi dafa biire. li ko tàmbalee ci li nga jëkk a laaj te mu feeñ ci waxtaan wi ñu dégg ko mooy borom daaru moom produit wu sëñ bi la, maanaam sëñ bi bu doon lu ñuy créer la mooy ni mu mel sëñ bee ko créer pour mu mel noonu, wàccaayam la wàccaayu sëñ bi it moo ñaan yàlla maam Thierno ni mu mel mu mel ni moo ñaan yàlla it ku ko jàppale ci liggéey bi. loolu yi damay wax ne ginnaaw sëñ bi yonent bi moo sàkku sëñ bi nekk xadiimam, kon sëñ bi it sañ naa sàkku ku nekk ci wetam di ko jàppale. alalazi talaba kaw ni al xadim lahu salamatil bariyatil xadim raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimu abdullahi. yonent bi moo sàkku man ma nekk xadimam, kon sëñ Tuubaa it moo ñaan yàlla liggéey bu rëy bii mu war a liggéey am ko ci jàppale te bokk ci askanu maam Balla. yàlla nangoo ñaan gi ci maam Thierno, kon maam Thierno ñaan gu nangu la ci sëñ Tuubaa. waaw ñaan gu nangu la ci sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa ñaan yàlla ko askanoo ci askanu maam Balla jàppale ko ci liggéey bi muy waaj a liggéeyal suñu borom. loolu li koy firndeel mooy bi mu feeñee jamono sëñ Mor Anta Sali lu mu ko santal yàlla ki lay yenn bi sa ñaan gu nangu na ki lay yenn kon ki yor a yor yan bi mooy maam Thierno, kon ñaan gu nangu la. loolu it ñu bàyyi xel ne maam Thierno ñaan gu nangu la, sëñ Tuubaa ñaan ko yàlla def moo waral it bi mu feeñee jamono li mu ko def ngay xam koo xam ne yaa seen ay cëram. damay wax ne cër yi nit war a defee njuumte yooyu sëñ Tuubaa da ñaan suñu borom yooyu sakk ci borom daaru ba def njuumte, bëtam du ko xool, noppam du ko dégg, làmmiñam du ko laal, loxoom du ci jaar. sëñ Ahmadou wax na ko léegi nee na mës sa def lu jóoyoo digalul borom. ñett yi sëñ Tuubaa rek ko ma sa wax musuma juum musuma fàtte musuma mooy yàlla. loolu kon bu maam Thierno mës sa jooyee kon mooy li jógee fi moom mooy delluwaat ci moom. gis naa koy tagg borom daaru di ko tagg ba yàgg mu ne woo bi kulli awsaafil xadiimi daani ngir nga noppalu daal jikko ju mel ni sëñ Tuubaa yooyu rek mooy jikkoy maam Thierno. loolu it moom la waykat boo xoon sëñ Tuubaa kii jikko yonent ba la làmboo mooy kon sëñ Tuubaa jikko yonent bi la yor, maam Thierno jikkoy sëñ Tuubaa la yor. kon ci moom la copié jikkoom yooyu. ba ca toppit mooy ki nga xam ne bi nga feeñee
sëñ bi kon sant na yàlla ci feeñ ngay feeñ jamono ba noppi jàngalal la boppam yaral la boppam nga xam ne li ne ci sëñ borom Daaru Muxti lépp sëñ Tuubaa ko ci def bu sa tàggoo moom ci benn waxtu ci jamono bu nekk mu ànd ak moom li sëñ bi doon dund ci jamono yu jëkk yi yëpp mook borom Daaru ko ànd borom Daaru yalwaani na borom Daaru def na lu ne topp ci ginnaaw sëñ Tuubaa waaye mës sa wor borom Daaru damay wax ne qualité yu am solo la yu mat a bàyyi xel ci mat gi nekk ci moom ak baax gi nekk ci moom ak jikko ju rafet gi nekk ci moom ak wóor gi nekk ci maam Thierno loolu it nag feeñ na ci aw doxalinam ci waxtu wu ne ba ci ñetti dërëm yooyu ñu doon wax ca Assane Chérif keroog bi ñu wëree Kajoor ak Bawal te amuñu bor bi sëñ Tuubaa bi mu ñëwee waa réew ma di ko reetaan maam Thierno na ko bàyyil ma yalwaani fay bor bi ndax bëggul ko wax sëñ bi dara mooy jëlaat engagement bàyyil ma yalwaani fay bor bi kon loolu day wone melo woo xam ne lu ma sa ñëw rek moom la cay coono ak metti moo ko yanul ko sëñ bi moom borom Daaru mos a nangu sëñ bi dara nekk ci moom ba ca toppit mooy dëkk bu sëñ bi mas a am Thierno ko sancal boo demee Touba boo demee Daaru Salaam de Sassine Touba Wasassine ba ci Mbakki Bari dëkk bu sëñ bi am rek borom Daaroo fa jiitu sancal ko dëkk bi bokk na ci li mat di bàyyi xel waxtu ne mooy bu nee diw murit la murit saadix mooy maam Thierno ñeent ngi sëñ bi tënk yoo xam ne bu ne borom Daaru du ko matal bëgg gu wér jëfe ndigal bañ a diingal bàyyee ko sa tànn mu tànnal la loolu yu ci nekk maam Thierno du ko matal bëgg mooy waral ak roy ndax bëgg gu sell mooy topp ki nga bëgg di ko roy husnul ixtifaa li asaaril xadiimi dalaa la defe naa loolu sëñ Abdourahmane waxoon liy tegtale rafetuk sopp mooy ak topp te maam Thierno mos a juyoo Serigne Touba waaye da ngay xool ay diggante ngi nii yu mat a bàyyi xel ñu di ko rappelé ci maam Thierno mooy bi sëñ Touba amee tubaab bi mbir amee jote te sëñ bi waxal boppam ne jamono boobu de egg nañ ci ku gis ab nasaraan da ngay tiit daw jàpp ne malaaka nga seen nga ragal ko kon ragal amoon na waaye xoolal boobu borom Daaru xam na li xew ci àdduna xam ñi mas a jax wóor yi fi nekkoon bin jaxasoo sëriñ si fi nekkoon bin jaxasoo problème am tubaab bi convoqué sëñ Touba ndax nañ bàyyi xel ne bi sëñ Touba sañ ci Mbàkke Bari mars avril mai juin juillet lañ convoqué AOF ñu woo sëriñ si fi nekkoon rek muy Afrique occidentale française ci réew yu ko composé woon sëñ Touba jotul bataaxal boobu sëñ bi joxuñu ko bataaxal dañoo nëpp lettre sëñ Touba yemuñu ci bañ a jox sëñ bi bataaxal waaye dañ cee boole dem di jaxase di wane ne du ñëw te bu ñëwee loolu leen ko wax du ko def kon teg nañ tooñ nañ ko ci nëbbu bataaxal bi ba noppi teg ko tuuma ci ne du ñëw waxal ko la amul yooyu yëpp ba nga ko bëggee teggi maam Thierno la sànn no kaay demal maam Thierno néewut bu ma demee luy xew néewut ndax nangam ak nangam waaye ba mu demee it li sëñ bi def ci moom la wane mooy taxaw ci risque boo xam ne wane na ko ci kanam góor loola moo indi mu joué ci rôle yu mat a bàyyi xel nag ci sew-sew yu maam Thierno def ci xereñ gi ne ci moom ak fit bi ne ci moom koo xam ne bi nga jàkkaarloo góornóor ba wax noppi sa melo ak comportement bi nga yor wane na ne yow mii ki fi nga jógee moo kooku moo la yónni waaye mu am dogg gu toll nii xamal ko ne ko sëñ bi Ahmadou Bamba yónnee nañ di ko waaye ñëw maam Thierno foofee la ko weddi dane ko gisuma ku fa ñëw di ko wooy waaye ba mu ne ko ndax wóola na ku ko woo dana ñëw maam Thierno dafa assuré na ku ko woo dana ñëw gis nga yooyu mbir mooy yónnee nañ di ko woolu mu ne gisuma ku fa ñëw waaye wóor na ne ku ko woo dana ñëw mu ne ko wóor na mu ne ku ko woo dana ñëw fekk booba ñoom bi ñuy wax lii yónnee nañ soldaar yi war a jëli sëñ bi booba ci lañ defee télégramme soldaar yi xaar suñ ñëw campé Louga booba jeewal campement la ñu xaar maam Thierno bi mu ñëwaat li mu wane waat mooy maam Thierno jógewul Ndar rek def directement wuti Mbàkke Bari daa jaaral Louga ci Leclerc ci boppam pour confirmer la ko sëñ bi dana ñëw nee na keroog tontu lu gàtt la ko tontu moom Leclerc na ko xawma dana ñëw xawma du ñëw waaye bu ñëw nangam ba noppi yëmu ci nag dafa jël ay soldaar jal ko ci kaw maam Thierno ñu di ko xoqtal waaye neen dafa muuñ tubaab bi dañuy wax ne muuñum Thierno moom y a quelque chose am na lu tax mu muuñ lu ko taxaree koo xam ne ñu ngi lay xoqtal di la tiital da ngay muuñ mu wane foofa ak mat assuré ne sëñ bi dana ñëw garanté loolu waaye mu am lu triste nag mooy sëñ bi mu noppee ba defar bagage am yooyu ba wàcce sëñ Mouhamadou Lamine Bara nee na ci dalilul xaayir man de awma lu may rek kenn ci dëkkaale yi sëñ bi muy soxna yi na ma ndax da ngay ànd ak sa baay ma ne ko fu mu jëm ne ma woon ma ginnaaw ci ëllëg si rek laa gis xew-xew bi am te sëñ bi mu jullee fajar ji mujj maam Thierno la doon xaar bi mu agsee sëñ bi ànd ak moom jëm ci kër gi bi mu jotee ndigalul bañ a tàbbi ci kër gi dégg li mu wax maam Thierno sama borom xamal na ma ne tàbbi ci kër gi araam maam Thierno di ko nettalil boppam li xew lépp moo ne ko dara jëlumaa netti wax ko ca lam ko ci wax ñu bàyyi xel ne it baatu sëñ Touba dénkul maam Thierno njaboot gi du waxi dara sëñ Touba moo dénk maam Thierno njabootam
dana may wax ne ku bañ sëñ Tuubaa dénk maam Cerno njaboot yàlla wëccu jàngal sëñ Mourou Moussa jàngalut Fallu maam Cerno mii moo leen jàngal kon moom la ko def fal yakun ayal ma Ibrahima fii Touba in amkana wa ila fa imakan insha allah waxi sëñ Tuubaa la na njaboot gi nekk ak Cerno bu Touba jàppandee bu jàppandiwul béréb bu soob yàlla kon xamoon na ne Touba du jàppandi moo tax mu ne béréb bu soob yàlla bu soobee ba muy demee ñetti baat la ko dénk keroog ba mu taxawee ci fajari gaawam boobu sol ay xaftaan jël ay jàlla bi dugal ca takk xar kanam bi jalaal jéeg jamaal ji wër ko wér gu ne dane maam Cerno rikk na nga muñ rikk na nga gore rikk na nga am jom laaj lu awnullaahi boobee nag war ko wane ginnaaw ñëpp tatafu maam Cerno fii Mbakke Baari lanaa baanat xilaafatuhu Cheikh Ibrahima Diop nee na maam Cerno wuutu gi mu wut suñu Tuubaa Mbakke Baari lu ñu leere ca lañ xamee wuutu gi mu ko wut mu wane ginnaaw ba tale ko lépp maam Cerno taxaw nag fas yéene sàmm loola fas yéene aar loolu nañ bàyyi xel ne kooka maam Cerno nawetam boobee mu bëgg a yeggale ko ñu sàmm tool yi ruur ko mu di tooñ mu takki bagaasam ñu ne duru taal kër ga mu jëm Tuubaa ñu ne ko bu fi jaar xoola jooju fitna ak yooyu coono ki téyeeloon sëñ bi loolu mooy maam Cerno te dara yëqu boole ko ngor boole ko jom boole ko fit sëñ bi ne ci géej gi muy xalam loolu bët bu set bu geesoo gis sëñ Mourou Moussa bu geesoo gis sëñ Fallou bu geesoo gis Cheikh Mamadou Lamine Bara xolam di sax ci sëñ Touba maam Cerno Daaru Manaan moom ma wax ne kër gu rëy néeg bu rëy la daan def bu ami koñ def ca bagage si sëñ Touba yi dana mat juróom-ñetti koñ jël néeg bu rëy ne ci nga xam ne nga ci jaar door a jàll pour juróom-ñetti ponkal yoo xam ne ñooy taxaw di saytu bagage yi waxtu wu ne di ko nemmi ko xool waxtu wu ne muy wut ndawalu wata boor lu jox njabootu sëñ Touba bi te ñoom mën nañoo diñe te kii du jóge fii dem ñaani fii te lu ñu fii duñ ci fi dox lii sëñ maam Cerno Daaru Manaan loolu la wax mu ne ma loola ca laa barkeeloo ba at mi jot na naa def nangam ba ma koy nette loolu la ma ci tegal kon njàmbaar googu la maam Cerno wane boole ko xoxtal gu ne am lu nekk di xew mu am dëgër gu toll noonu loolu nag mat gi ko sëñ Tuubaa defal rek a tax loolu mën am bokk na ci melo yi nga xam ne it borom dëru da koo meloo woon te géeju ca mooy dox yi nu jub hadayta xaqaqta sadaxta sharaxta fa maa fi xobbi ahmadu cheikh yi man yu daani loolu am na ko wax da nga boole sharixa ju mat boole xaqiqa ju mat bëgg sëñ Tuubaa nag kenn du ko la ciy dendal amul maanaam bu ñuy wax diw bëgg na sëñ Tuubaa nee na bul ca boole maam Cerno ndax amul ak làng ci bëggandoo sëñ Tuubaa defe naa diw bëgg na sëñ Tuubaa nit dana ko wax diw sëñ Tuubaa nee na bëgg na waaye nag ayyuhal masbuux xubbi naa moom maam Cerno ko am cofeel bu doon paakaa yow lañ ci rendi sëñ Tuubaa moom moo wax ne maam Cerno ma bëgg moom yow nag mën nga ne diw daa bëgg sëñ Tuubaa diw nee na ko bëgg waaye sëñ Tuubaa moom moo waxal boppam ne maam Cerno dama bëgg ndax bu cofeel doon paakaa moom lañ ci rendi kon loolu fa maa fi xubbi ahmadu cheikh yi man yu daan yéeg amul kuy dend ak yow ci meloon ba ca toppit mooy la sëñ Tuubaa waxoon yonent bi rek la maam Cerno doxe dane ko dama lay roy xafal xalbi wal badani waaye bàyyeeta xayral xadiimi waqta dayta bii fil qawli wal fi'li xataa ussa bushra da ngaa jaayante moom di ko roy fu mu teg boo teggee nga teg borom dëru loolu rek lay def yàlla rek ko taxoon a topp sëñ Tuubaa it am na ku ma sa wax ne diw di ko juyoog moom yomal xiyaam doo gis sëñ Tuubaa borom dëru na gis yomal xiyaam tu sëñ Tuubaa de gis ko yomal xiyaam yi kese te moo loo teg ci loxoom lu muy jëriñ yomal xiyaam yi kese rek nga gis ko te amoo maanaam lim la bataleel liggéeyoo ko ba teg ko ci loxo mu ne loolu gis ko yomal xiyaami kese bi maanaam lan mooy njariñam daan na nun de liñ ko jëfal te yàlla rek tax buñ ñu ko fayee mu doy liñ ko jëfal te yàlla rek tax kon lu si borom dëru ma sa jëfal sëñ Tuubaa it yàlla rek a tax mu jëfal ko borom dëru la sëñ Tuubaa wóolu woon ci léppam damay wax ne nii adduna soppi ko nga xam ne koo wóolu mu war la nañ ci xool borom dëru benn dëkk bu sëñ Tuubaa ma sa sanc wane ginnaaw dem ci géej gi maam Cerno sanjaat ko amul dëkk bu mu woon ginnaaw war na ko ginnaaw trahirul benn lu mu seq ak sëñ Tuubaa du ci biir du ci bitti moo tax am na ci sëñ Tuubaa lu kenn amul sëñ Abdou Khadre doon wax am na ci lu kenn amul xam ci lu kenn xamul man ci lu kenn xamul mboolem lu ñuy takkal nit sëñ Tuubaa takkal na ko Cerno gis texelaak mës ta juyoo moom mës ta def mel ni mbir nu mel noona lu ne sëñ Tuubaa wax na ko ci almuridul wafi almuridul saadix lu ne sëñ Tuubaa takkal na ko garab ba mu ne ko gërëm naa la ngërëm loo xam ne ŋàññi du ci li tax nii maam Cerno mel comme naqari da ngay seeti sa sëñ Tuubaa nga wax koog moom xam nga gërëm naa la doyoon la problème bi mooy kalaameel sëñ Tuubaa yóbbu ko ci cour de justice yóbbu ko fa ne lu tax Cerno mel nii sëñ bee bu sa bët yi tegee ci mata tax ay na suuf fata yàqan mel kaatiba aari naan xëra dana laa soxla baax wa annahu taalibin minallahi tabaaraka wa taala maa yaq fi jami am salik yemuma ci gërëm la dama laa gërëm te duutuma la ŋàññi ba noppi maa lay sàkkul ci yàlla loolu ñëpp li ñee kon nangu ne sëñ Tuubaa lu mu wax dana am na nga xam ne Cerno ba adday tukki dañ koy ñee ndax sëñ bee ne ko maa lay sàkkul ci yàlla loolu sa kem yëpp li ñee na sa xel dal ci loolu nag kon loolu waxi sëñ Tuubaa la mu jëf ko ci digganteem ak borom Daarul Muxti mu defe ko bokk na ci it fii ngay dégg ko ne man sëñ bi laa topp
wala nga ne nangam waaye doomi sëñ bi moom nangam nag borom dëru nag joxe na bakkanu boppam joxe bakkanu waajuram joxe bakkanu doomam ngir doomi sëñ Tuubaa li sëñ Tuubaa defoon ci yonente bi jut lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fi laalat fi ne lu sëñ Tuubaa lebal Rasulullaay rek borom dëru fay na ko sëñ Tuubaa seetlu nag par benn bu la neex loo gis ñu ne sëñ Tuubaa wax na ko Rasulullaay boo gestoo rek borom dëru def na ko ci Cheikh Ahmadou Bamba ndax joxe na bakkanu boppam joxe bakkanu doomam joxe bakkani waajuram ngir bakkanu doomi sëriñ Tuubaa dund foofu loolu fi tollu ci koo xam ne yaa leen jàngal yaa leen yar yaa leen def lépp ñu tawat nga mën a joxe sa bakkan garanti ngir jabatu sëriñ Tuubaa loolu wane na melokaanu bu ne diw murid saadiq la tegtale la ci loolu ni maam Cerno Birahim mel bokk na ci it ni nga xam ne borom dëru yàlla jagleel na ko tamit melokaan woo xam ne wu mat a bàyyi xel la mooy boole sharia ju mat boole xaqiqa ju mat boole jàmbar ci jaamu yàlla doon jàmbar ci liggéey fi ne ku la dàqal liggéey lu ci ëpp am jàmbar lay doon ci jaamu yàlla dama yàlla jégali dana bari ku mën a jaamu yàlla waaye liggéey saro borom dëru nag day jàmbar ci liggéey di jàmbar ci jaamu yàlla fi ne jamonoom ku ko raw niw fi ku ko dàq liggéey niw ku ko ëpp barki niw ku ko dàq jëf niw fi ne maam Cerno mënoon naa doon ku ñuy gërëm ci borom xam-xam dong la te bari na kat yoon wii leen nga gis borom xam-xam ba du siyaare joxe addi fii yoonu murid bi kuréel yëpp borom xam-xam mais duñ siyaare di joxe addi Cerno nag danaan siyaare di joxe addi xam-xamu kese doyul ci yëfi sëñ Tuubaa laa wax de ndax dafa am ay yoon wi dafa am ay mabaat yi am yu ciy tax a bokk mooy xidma ak addi ak cofeel moom mooy yoonu murid loo bari bari xam-xam doo joxe doo du siyaare boroomu xam-xam nga doo murid kon da ngay boole liggéey ak siyaare nee nga téeméeri mbaam yooyu rombante te yaa jàngal sëñ Modou Moussa yaa jàngal sëñ Fallou sëñ Tuubaa la jàngal nga jàngal sëñ Maxtaar Bintaloo jàngal sëñ Masamba sëñ ma Bañi Njaay ñi fi raw yaa leen jàngal ba noppi kenn ku ëpp Cerno addi amut ba noppi gën a noppi ñëpp Cheikh Ibra Fall ban ko laajee loo xam ci Cheikh Ibra Fall dana fekk ko ci sëñ Tuubaa mu ne sëmm dem ba ko mu ne sëmm rek danañ sëmm rek na mékk boole kook njàmbar gi fii waaw boole kook am personnalité boo xam ne wane na ko ci jamono ju nekk maam Cerno tedd nga la yor tubaab bi bind na ko lettre di sàkku ndimbal ma ne tubaab bi ko daan xiise di ko koñe di ko teggi fetal bu ñu ko mësaa teg fetal yi jiital ko bu ñu ko waxee soxna Faty Isseu lu muy wax dane ka ko yar ku mu yar doo ñàkku fit ka ko yar ku mu yar doo ñàkku fit te moo ne ba ñuy sàkku ndimbal da leen di dimbale te yàqutoon te lam doon def dara bokk na ci melokaan yi nga xam ne ñi bind jëme ci moom ñëpp dañ koy wax axlaaqul quran wa shimatul huda wal xaq daydanuhu bila kitmaan luy jikkoom alquran moom rek lay jëfee dëggu borom dëru loo dégg nit di ko wax ci melokaan ci doyadi wala nangam ni wut ci moom waaw kon ba noppi am ak jàmm ñëpp mag ñu wegoon ko fonk wala sëñ Ahmadou Diop Paxa defe naa lu mat juróomi Cerno wala juróom benn Cerno tuddi na ko borom dëru te sëñ Ahmadou Diop Paxa sëñ Cerno Jaw man yàlla na ko yàlla doon li ngërëm moo ma ko nett ca Paxa dama dem mu ne ma man mii sama baay bi ma tuddee borom daaru ba mu bis bi des si damaa yabal dañ ma indi ci borom daaru ndax yi ku mu ko tuddee rek mu dem borom daaru na ko dana gudd fan dana am barke dana am cëru góor yàlla ci la ma wane lettre bi ba Paxa lakkee nga ca Gusaas lettre bi mu bind yónnee ko maam Cerno nga xam ne ca la waxee ne alhamdulillahi la si jaxalani bi darajati fardil abdul xadimi min rijalillahi maa ngi sant yàlla ma def ci daraja si coow bokk ci góor yàlla ca lettre ba lay waxee borom daan na ko maa ngi lay jottali nu yóbbu Cheikh Issa Dieng daan na ko yow nag Cerno du ma la jottali nu yóbbu ku la bañ ndax ku la bañ lu mu jaay fa yàlla mu lamb maanaam yow Cerno yow ku la bañ lu mu jaay fa yàlla mu lamb loolu gis naa lettre bi sëñ Ahmadou Diaw wax ko borom daan ma te xoola cër bi mu ko jox ak kooku cër bi mu am ak fi mu toll xoola sëñ Aliou Diouf Lambaye ñaata Cerno la tuddee borom daan boo demee kër sëñ Mbacke Dieng Cheikh Issa Dieng sëñ Mbacke Dieng boo demee sëñ Modou Astou Jaxate sëñ Tuubaa daan wax ne Mbacke Dieng Mbacke Jaxate Cerno Ibra Faty nga xam xool ñi koy tuddee ay doom ak ni ñuy mel ci melokaan boobu kon da ngay gis ne borom daaru dafay modèle maanaam ni sëñ bi bëgg ku ni mel li mu sëñ Muntaxa naan sëñ bi maanaam borom daaru la ñu joxañ waaw moom la ñu tegtal mu ne doy na maanaam borom daaru doy na ci met ndax doone dama ko raw ci xam-xam wala dama koy dàq jaamu yàlla wala dama ko dàq liggéey wala dama ko gën a sàmm wala dama ko gën a mel nen amul jeex tàkk ci sëñ Tuubaa ci léppam yar ci yaree ci nag jël boppam jox sëñ bi jël njabootam jox sëñ Tuubaa ba noppi bari mbóot bari secret bari sutura bari baatin ba noppi bari sañ-sañ nëbbu lépp loolu la borom daaru meloon moo tax foo tuddee xam-xam ñooñ xam-xam ñëpp jóg foo tuddee aw fit borom fit yëpp jóg foo jógee njàmbaar tey ji histoire yoonu murid mënoon nañ ko nett ci yoonu géej gi lu bari ñaaw waaye dara ñëwut ak grâce à Cheikh Ibra Faty te li gën a doy waar mooy maam Cerno bi sëñ bi jógee ci géej gi mënoon naa nettali lool am na ñun seeni cër duñ ca jot
ndax lu ne def nañ ko Cerno nag reetaan nañ ko di ko mokke di wax ne sëñ bi des ñi ci géej ga faatu na luutu del siwaat nu Cernoy def benn soxna la yor na def nangam ak nangam lu ne wax nañ ko borom dëw waaye bi sëñ bi ñëwee waxut dara keroog sëñ Fallu da ko bokk ci lim ci seere sëñ Fallu dane ko suñ bàyyi Cerno mi wàcc na loolu la sëñ Fallu wax sëñ Tuubaa bi jógee ci géej gi suñ bàyyi Cerno mi wàcc na mu ne ko Cerno du wàcc ma des te maam Cerno nit néew ko daanaan ma reetaan moo tax daana toog ci penc mi bëgg a nettali dara ba yàgg rongo ñu sotti ko ci dënn lu koy tax rongo ñu sotti ko nee na ñi daan wax sëñ bi ak ni leen sëñ bi def maam ñi daan wax lu doy waar ak ni leen sëñ bi def mësta nettali lu ñaaw borom dëru mësta nettali te borom dëru lu mu dundut amul ñëw na ci jàkka ji ay nit ne ci perdu jàkka ji di wax lu kenn mësta dégg Cerno di ko dégg waaye dégg la sëñ Tuubaa wax Cerno ni diw ak diw nañ moytu ni ab ceeli tiime ab cuuc ci man koo lor laa leen mën a lore taxul maam Cerno wax dara te mësta nettali sëñ Tuubaa dara lu metti ba dara lu ñaaw loolu rek ci ngay xamee makaarimul axlaaq ji nekk ci borom dëru manoon naa yëf yi soppi ko dërëf ji bari mu ne moo ne kii de mas na laa wax nangam wala kii mas naa def dara waaye dana cell rek kon ni muy bañ a tuddee kenn fenn lay bañ a yàq deru kenn ba am wax dara lu ñaaw loolu jikko lu ju mat a bàyyi xel joo xam ne maam Cerno làmbo woon na ko ba ca toppit mooy fiir gi mu fiir ci sëñ Tuubaa ci ay melo ak waggar gi mu ko waggar doxin woowu day melokaanu mat damaa gis ko koy wax ne ko yow Cerno négoo ba ñëw adduna da bushraka yaa Cerno Ibrahima bushraka fuqatal akabira xidma nahu mawlaak fa sa borom nga rawee nga jiitoo te loolu ñëpp a ko nangul nangu nañ muy njiit nangu sëñ Issa Dieng bi sëñ borom daaru génn bi borom daaru bi sëñ Tuubaa wàccee Cheikh Issa Dieng dane Cerno moo kàllaf ginnaaw njabootu sëñ Mor Anta Sali gi sëñ Tuubaa nekkatu fi Cerno fi mag daana ba ca topp mooy kenn ku sëñ Tuubaa ma sa yónni Cerno ci yow amul maanaam sëñ Tuubaa ma sa woo maam Cerno kaay ma yónni la ci kenn te nee na ku ne ci noonu sëñ Tuubaa yónni la bis ci Cerno daana te moo ci mag te fa lañ ko fekk te mës ta dellu gannaaw mooy kàlla fi daa di wax ne li ma gën a yéem ci Cerno mooy day wàll yi bi mu génnee adduna te loolu sëñ si naat jenn wan na ma bataaxal ya daan na ma borom daaru Cheikh Issa Dieng keroog biñ ko taxaw ba mu dellu dana Cerno day wàll yu nëbb boppam waaye Cerno suufam day ram bu jëmmam day ram daana bisa ngi ñëw Tuubaa bu doon am wujj Daarul Muxti lay doon moom Cheikh Issa Dieng wax yu baree bari ci melokaan daana wax ne bu ma doon rëbbi gaynde tey ànd ak am mbàkke Cerno Ibra Faati lay àndal ngeen ngor ga ak fitu te boobu ab xew-xew la ba am kenn ku nekk am noo waxe maam Cerno am nu mu waxe ñu ne ko da ngaa faral diw mu ne di dama ànd ak li yàlla wax mooy monsieur su ko def loo aada monsieur su ko parloo monsieur su ko def loo nag ci dëgg gu mat lay doxee ak melokaanu gu mat koo xam ne booy tudd na fi la jaamu yàlla nga koy tudde bu dee tab yaa ca raw Cheikh Ibrahima Diouf ne na bu jamono yi weñ si ñëwee muy dëgër ak tar Cerno Ibra Faati raw gaynde te loolu xoolal bataay bu ma sa am ci yoonu murit xoolal ne maam Cerno riposté wu Daaru Manaan gii ñuy nettali keroog bi ñuy bënn sàkketi sëñ Tuubaa yi ak di daj gaalam yi da tasaare bagage yi maam Cerno nga yurub jukkeem di jàng alxuraan am na koo xam ne moo waxoon ne saa yu sëñ Tuubaa déclaré guerre bu yoonu murid doon déclaré guerre wet gu Cerno Ibra Faati féete du ma fa jëm daana ngir ñaar keroog bi ma dóoree sama jaasi ci laatu sàkket bi mu dagg ba wàcc ci Cerno Ibra Faati laa yem sama fos yi da koo xëpp suuf mu ne xinnit xool ma ne ma accam foofu du fay da nga ko war a def fii nee na jamono jàpp ma ba ma ñëw di ko yàllaan ni fas ma jox ma ñaari fas nee na ko rek genn kanam nga ma gisoon mu xindi ko ba ak bi ma ko yàllaan mu sarax ma genn kanam googu laa gis ci Cerno mooy njàmbaar gi ne ci moom ak dëgër xam nga nit dana kontaan kanam gi muy bégee ak kanam gi muy tiite bokkul Cerno Ibra Faati kenn benn fas la yor benn kanam la yor moo tax Cheikh Ibra Diop ne na bu jamonoy tar ñëwee mooy yaraw gaynde waaye bu jamonoy joxee nag ñëwee nag moo gën a tabe ñëpp tab bu yomba gis la ndax pénc mi fi lay ne nit dana tabe ba noppi juróom-ñaari buntu lañ lay tëj am fukki garde boobu tab neexul dara maam Cerno nag fii la nekkoon ku ñëw gis ko fi ne am na koo dégg ñu naan tabe la day faj aajo waaye fu lay gisee juróom-ñaari buntu fukki garde yeeg ñeent ah boo tabee koy faj aajo borom dër nag ci pénc bi la nekkoon ba noppi boole ci nag yamal ak njabootu bopp ak njabootu ñëpp mësta parparloo borom dëru xamul ab dëkkandoo wala ku ñëw wala nangam ñëpp la joxoon ni cër ñëpp la fonkoon ci boppam ñëpp la boole woon ci boppam kon waxtaane ko wii nu def tey suñu borom xam-xam yi ñëw andi ko kenn ku nekk jàngat ci man koo dégg loolu lay jariñ fàttaliku leen xam ne toll nañ ci jamono boo xam ne crise yi ñuy wax yëpp crise yi ci koy yàqoo ko raw ana ngor koo dénk mu war la koo doyloo mu fàtte la xoola maam Cerno li ko Sëñ Tuubaa dénk te moo ne mosoo dégg maam Cerno bu dul loolu nag mën a mosu ko wax mosu wax bu dul loolu nag mën a danaan cell rek lu waaye mën a waxit moom mu ne sëm màndu ca loola rek te xam lam xam li ko Sëñ Tuubaa déy it li ko Sëñ Tuubaa déy xam nga sëñ Musaa Ka da wax loo xam ne wala falam gii lu ma ta waxtaane la bu Sëñ Tuubaa ne yow man xiyaam ku ma wunu Rasuul doo ko gis waaye ku ma Cerno wunu doo ma gis man ah loolu mat naa waxtaane de loolu nag lu simple la fi ne sëñ Musaa Ka wax na ko mi ngi ci biir wala fal gi mi ngi ci wala falu sëñ Musaa Ka mi ngi ci biir
mi ngi ci biir wolofal bi léegi loolu li koy xamee mooy sëñ Muntaxa mi tey loo bari bari sañ-sañ garat ki ne ci buntam bi yor mbiram boo jaarul ci moom doo yegg borom daaru day leen ni sëñ bi day aminu si réem di mbiloom mu wóolu ko ci léppam nag tey sëñ bi assuré na Ceerno àdduna bi mosu koo jóg rëbb moom nga wax bi kooku sëñ mu daaw balla rëbbalee ba ñëw lan la ko sëñ Tuubaa wax Moodu di sa bàyyi nit ñi dañuy wut àdduna muy wut yàlla ba am na ko waaw dañuy wut àdduna muy wut yàlla ba am na ko te sëñ Tuubaa comme seeral ne am nga yàlla ndax kooka ndey du ñii du waxe bakkan du jay kenn du nax kenn te li mu am ci yàlla lépp du ko wut ba mu mat sëñ Tuubaa lu lay yéem ci baatinam jikkoo ma ko raw jikkoy sëñ Tuubaa gën a yéeme yi ngay dégg julli géej géej biroom ndar ak lépp jikkoy sëñ Tuubaa gën a yéeme sëñ Tuubaa ngor gi rek wecc na diine ngor ak sëñ Tuubaa rek wecc na diine te loolu feeñee na ci lu ko nit jëfal ak foo ca toll ak ni mën a mel kon borom daaru bu doonoon ustaasub sëñ Moodu Mustafaa jar na waxtaane ndax toolu àllarba ba mu koy jëfal bu doonoon ustaasub sëñ Fallu jar na waxtaan ndax moo leen jàngal bu yëpp jàllee bu doonee imaam doy na bi sëñ bii dem kim ne ko toogal téyel ma doy na metti woon na de te xam ngeen ne yoonu murid day ba fi baax di umma la yu bind bare na lu gaa yi gëstu de bi ngay xamee ne jàmbaaru maam Cerno bare na lu daan xew de histoire yi gën naa leer nett yi gën naa fés waaye serafot Cheikh Ibra Fati benn bis maam Cerno mbiram mën nañ ko génne ci penc bi amul mbirum biir ak mbirum bitti maanaam lenn lu la nit naan bis ba maam Cerno ne nangam wala mu def nangam amul ñi kalaate kenn xamul nu mu toll maam Cerno mës ta kalaate ma ne maam Cerno mës ta kalaate léegi-léegi ngay nettali histoire di ko wënga nga la seet noo koy wodde ba mu des Cerno waxal nu la neexee béréb bu ne toll na mu nekkee woon Touba na mu nekkee woon Daaru Salaam na mu nekkee woon Mbàkke Bari na mu nekkee woon Mbàkke Kajoor ni mu nekkee Daarul Muxti fu maam Cerno ma sa nekk amul loo naan at mii xaj na daa demee woon niig booba yëf yi da koo njëkk wutoon nag xameewu ko woon niig ba dara nikkagul mook sëñ Tuubaa ñuy ànd la wóolu sëñ Tuubaa di ngàpp derub sa doomi bàyyi bañ di la jàppeeb jaam fi moom du tëdd ci lal nga tëdd ci kaw bu nekkee ci néeg nga boof ci suuf bu la yónnee nga daw bu la santaane nga dem yàlla waaneel ko te boobu wuuteegul barke bii di toppi amagul man naa it bokk na ci ñi mujj sañ ci dëkk maam Cerno daanaka bi muy sañ ci sëñ Tuubaa dem na ci géej gi jibi siwaat ba yëf yi lu bare ngi bëgg a nooy ndax yoon wi ay étape la am na ñooñ bi ñuy jaayante dara amagul am na ñoo xam ne yàlla ubbi seeni kiiraay wan leen mbir ma ñu mën caa jaar ñi ko nawit ci ngay xam kan mooy maam Cerno ñi ko naw ci ay melo ak i jëf ak i jikko ngay xam kon borom daaru ku ko yàlla séddee war ngaa sant yàlla bu baax modèle baa ngi noonu royuwaay baa ngi delluwaay baa ngi mooy champion bi moom la sëñ Tuubaa teg exposé ko nga xam ne tey boo jógee fële damaa bari xam-xam boo ñëwee maam Cerno rawul damaa mën a jaamu yàlla juróom-ñett fukki at yu manqué mosoo tiim mosoo faat waxtu mosoo ñaari yoon nga ma sa tiim am ndox fay ko kenn mosulaa sàbbaal mosoo jamaj ci lenn lu mën a doon mosoo jëw doo wax lu amul mosoo tooñ doo lekk lu xaraam amuy bor maanaam baaxul maam Cerno gi seetlu nañ ko li mu dajale lépp yii ma la wax boo ci am jàmbaar nga benn rek maanaam boo góorgóorloo ba doo jëw jàmbaar nga waaye fi ne mën ngaa sàmm lool doo mën a jëw waaye nag loo jëfandikoo jafe la ba nga boole daanaka li nga yor ci bor boo fi bàyyi ko njaboot gi fi bàyyi yëpp ci fay la ñuy dëkk baa nga doon ragal boo xam ne nii ku la xiix nga wëy te bu ne borom daaru mësula tiit mësula jaaxle tooguñu ba àdduna neex la lamp yi tàkk ak lu ne maanaam borom daaru dëkk bi mu doon dëkk donc bu du toon am lu koy yokkutal waaye xoolal ndeg me rab àll yeeg yi koy wër ak li mu mën a doon fit yi mu taxawee ak li borom daaru jàmmaarloo ci nattu yàlla lim jàmmaarloo ci coono yi doomu aadama lépp ñu sant yan ko borom daaru moo mu boole muñ loolu lépp ba réussir total nag moo tax yàlla fay na borom daaru yi nag yàlla fay na borom daaru inna allaha la yudi'u ajra al-muhsinin les bienfaits n'est jamais perdu kenn du jëf lu baax yàlla di ko wëlbati moo tax yu fi sëñ Tuubaa bu doon course kenn mënta raw ci waxi kese dafa gis naa fu sëñ bay jaxat di waxee ne sëñ bi kenn mënu koo nax ba am ngërëmam waaw ndax ay xol lay yër fi ne sëñ Tuubaa mën ngaa dem di propagande ak seet ku ne noo koy dóoree sëñ Tuubaa kenn mënu koo dóor li may wax ne sëñ bi mbiram loo gis mu jox ko nit nungul sëñ bi mu ne su ko kort dee su ko takk dee su ko jat mu ne su ko wérd dee su ko baab kenn mënu koo dóor sëñ bi lu leer lu ne man li ngay won nit ñi sax bu néew ci sa xol sëñ bi danay won nit ñi ne li ngay wone néew ci sa xol ndax moom ab xol lay yër te xolu borom daaru daa set wicc ak sëñ Tuubaa kon yàlla na ko yàlla fayal maa ngi tuub bu baax nag bu kenn dégg wax ji nag ba jàpp ne
dara la fekk na day dëgg rek borom daaru moom ñëpp nangu nañ loolu ma wax ci moom ndax foofu la tool di sant sëñ Abdou Samad nag bu baax di ko gërëm Cheikh Abdou Samad taxawaay bii mu def ci émission yi ak taxawaay bi mu def ci As-Samadiyya am na solo émission bi it Cheikh Abdou Samad moom sëñ Moudou Ball loo ngi sàkku ngeen ñaanal lu ci bu baax a baax ndax sëñ bi li mu ci jublu rek mooy feeñal liggéeyub Serigne Touba ci ëtti Serigne Touba yi ak njàngaleem Serigne Touba ndax jumtukaay bu toll nii nga jël ko liñ ci dépensé ci alal bu doon kuy wut alal la defe naa alal ju bari mën na ca am waaye coono yam cay daj fu mu am mu jël njabootam yabal lañ sëñ Mouhamed a ngi nii ak sëñ Baara sëñ Nis Touré nga xam ne bokk ci magi taalibe yi ñun ñii mu boole ñu ci liggéey bi nga xam ne ndigal la faaw nga taxawee ca nangam ñu ñëw ànd ko lam ci jublu mooy yaatal liggéey bi sëñ Abdou Samad moom ku bëgg borom daaru la maam Thierno moom ko tuddee ñi xam ne moom saa yoo toogee moom day wax day dala koy leeral ah Thierno de moom xam naa ne moom nag moom mbiram jaaxal na maanaam Thierno da koy xalaas Thierno nag de moom xanaa sëñ bi da koo nangam sëñ bi da koo nangam sëñ bi da koo nangam tudde ko doom waaw kon bëgg gi borom daaru te borom daaru ku ko bëgg rek yomb naa xam fi ne ñaar borom daaru kenn mënta nëbb bëgg gi ko bëgg waaye kenn mënta nëbb leneen lu ci ne boo dencee leneen it doo ko mën a denc no déet ndax borom daaru ku koy bëgg piir nga koy bëgg ku koy noonu it noonu piir lay doon maanaam noonoontu déedéet borom daaru kenn du ko noonoontu noonu gu ndaw noonu déedéet borom daaru yii nii maanaam wax ne maam Thierno daree tappale dugut ci moom bëgg gu wér baa mel neneen rek fi ne boo bëggee Thierno yi noonu lay mel day feeñ ci sa melokaan day feeñ sa jëf day feeñ sa jikko day feeñ sa doxin waxuma bëgg ko ngir sa maam ndax jar na ko waaye bëgg ko ngir sëñ Tuubaa rek ni mel sëñ Tuubaa rek doy na ci nga war a bëgg borom daaru moom kon Cheikh Abdou Samad mat naa ñaanal bu baax sëñ Abdou Samad sëñ Moudou Balla yow noo ngi lay sant di la gërëm daaru gépp sagoo nañ la yoonu murid yëpp sagoo nañ la léegi laa koy wax sëñ Mouhamed Mbacké ma ne ko kilifa gu mat a ñaanal la ngi mu yàgg fi waaw ndax kilifa gu woyof la borom benn xam-xam dafa waxoon ne ñeente ngi nii jamono dina ñëw dana jafe lool Sufyaanu Suuri moo ko waxoon nee na jamono ngi ñëw xarit bu mat xarit dana jafe xarit dëgg dana jafe xarit boo xam ne loo ne mu necc loo wax mu dëggu jafe na xam nga ba foo deema guddee fa xewee nga xam ne xarit amatul foo deema guddee fa ku la koy wax du sa xarit foo deema guddee fa wóorut ndax xarit dëgg foo deema dee fa la war a wax xanaa waaye foo deema guddee fa yow boo doon xarit nit boo dee guddi gi nit ñi ni yow nga guddee loolu du ay wax maanaam pour xarit bu wér moo jafe ba ca topp mooy mbokk mu dëggu loolu lu jafe la alal ju lew joo xam cosaan la Sufyaanu Suri ko waxoon nee na alal ju lew joo xam cosaan la jamono ngi ñëw dana jafe da ngay gis ko xëy yorul la gàññ rek waaye doo xam fu mu koy jële waaye la muy jafe-jafe nag ba mujj mooy kilifa gu mat kilifa te sëñ bi sama suñ mu doo bàll mi kilifa gu mat kilifa la mat na kilifa ci xam-xam man na ko ci baax man ko ci jaamu yàlla man ko ci jikko tey jii waaye fam gii rek wane na ko màggal gi ëllëg rek a ci dox mu bàyyi jataay boobu yëpp ñëw toog si fii ak léegi nii sëñ Mouhamed dana ma man ne bëgg gi sëñ Tuubaa la ma yéeme waaw bëgg gi sëñ Tuubaa waaw am na benn bis bi ma ko jëkkee di nga nujji këram am ku ma àndal ma dem mu tàggoog soogam tur ay xéewal mu ne ma dama laa ñeewant ndax li ngay jànkonteel ñun ñi la waroon waaye nag dana am nun taxawee waaw loolu nag noo ngi cey sant yàlla bu baax sëñ Ahmadou yow noo ngi lay sant bu baax di la sagoo di am mbégte day sama xarit bu yàgg sëñ Ahmadou moog sëñ Ahmad ma jare sëñ Ahmad mais nag sëñ tàkko laa ko tudd ndax nee naa ko si texit gi sëñ tàkko maanaam ñaari tur laa ko booleel sëñ tàkko kan laa ko tuddee mooy dama ne ko yaay sëñ Mor Kumba kan ak sëñ tàkkoom Daaru Salaam naan texet gi daa ëpp ma tuddee ko sëñ waaw ma ne ko texet gi léegi nag nee naa ko ginnaaw soo koñ laa rek maay chef de quartier bi waaye ñoom ñi ci lii rek laa yegg a xam ci ñoom ma ne ko sëñ Ahmad mii nag damay am lu ma ciy seere mooy nit ku ragal yàlla la ku baax waaw te man de ab donga laa waaye donga laa boo xam ne kenn ku ma jaral toog di la wax lu ma xamul ma ko def waaw waaye dañ ko seetlu ci yow yar bi ak baax gi ak woyof gi yal na yàlla yàggal la liggéey baa ngi kawe mbin yaa ngi ciy jariñu waaw te gis nañ ne mandute feeñ na ci gis nañ ne baax feeñ na ci gis nañ ne yiw feeñ na ci te man ku mu mën a doon bu ma amee lu ma la jàppal buñ toogee bu ma la ko mën tax du ma la tudd waaw maa ngi nuyu ñu doon wax laay wax jàpp sama bopp moo demee ñibbi dem saa kër ndax xam naa ne du ma wàññi dara ndax yaakaaruma ne dama léegi laa ko ñi man damaa xamut man adduna fi ne xawuma ko moo bàyyee mu metti ma dama ko xamut léegi laa leen ko wax ci kër man ne damay toog di xalaat di yeewu koo xam ne bu ma meree woon dana ma wàññi dara laa xamut daal damay xëy yeewu di ko xalaat ba ngoon kook bu ma meree dana ma wàññi dara xawuma ko yàlla xam na ko kon lu may wax nit rek dëgg la waaye sa jikkook sa yar ak sa teggin ñëpp bëgg nañ la ci
ñëpp fonk nañ yàlla na yàlla rusé bàyyil ñu la fi ba ca kanam a kanam sëñ Basi sëñ Mahamadan jërëjëf sant nañ bu baax ci taxawaay bi ak jëf ji baal leen màq yéen ñëpp lu des ci wax ji nag na ngeen ma ko jéggal ndax fii ma dugg wuruma fi woon a dugg ndax yéen da ngeen doon wax bu dee lu ñuy bind man li ma dund ci Cerno man sëñ Mourou Muxtaar sama sëriñ te moom Cerno lay dund Cerno jooju nag man dama koy jéem a roy damay wax ne maam Cerno dañ koy roy ci fit ak njàmbaar dafa am ku ñëw kër ga léegi na ma sa wax ji laay roy mooy da nga ne am njàmbar du juddoo daaru ma ne ko loolu moo wér koo xam ne boo feeñee àdduna njàmbar ngay doon ko ne sa wayjur ëmb na la fiit ba nga toll ci weer da nga tukki dana tukki ba nga juddoo fa ca àll ba door a ñëwaat mais ca daaru moom kenn du fi juddoo doonum njàmbar waaw doo doonum njàmbar ci xam-xam doo doon njàmbar ci jëf doo doon njàmbar ci fit doo doon njàmbar ci nangam benn mbokk dañu daje bitim réew mu ne man de daaru dama faa bëgg a ñëw jébbalu fa ma ne ko lu tax mu ne ma waxuma la ci àdduna waaye daaru dañoo tal ku dee ma ne ko luy loolu mu ne ma ñi nit ñi gën a taladi bitim réew barki dem mu ne ma ñi nit ñi gën a taladi moom la waa daaru tal mu ne ma damaa ñëw ab rob bopp temps bi ñu jël ci jox ko néew bii gisuma koy def mu ne ma gars yi léegi-léegi suul koog mbagg mi sax day génn daal di tàmbali daanu damay xoolal daaru dañuy jël temps mu ne man nee na ñoom ni ñuy waajale doy na ko ba mu bëgg a ñëw jébbalu si nee na xaw ma lu xewaay man naa jébbalu ci waa daaru rek ndax niñ mel kon nag jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëriñ Gana Messere Maxtaar ci synthèse bu am solo boobu